من الحق جاء الحق للحق في سبيل الحق المبين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk julli di mbokki taalibe yi su ngeen gisee sunu jotaay bi xam ni jot nañu ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak kan Serigne Mouhamadou Abi Mbacké xalifab Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi ak njabootu Cheikh Abdoulahi gépp ci ndigalu kan Serigne Sidi Mbacké xalifab Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak njabootu Serigne Abdoul Ahad gépp ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké xalifab Serigne Souhaïbou Mbacké ak njabootuk Serigne Souhaïbou gi yëpp waaye nag ci kilifteefu kan Serigne Modou Kéemaan ibnu Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi Serigne Modou jox na ndigal doomam Serigne Abo l'ambassadeur Serigne Touba bi ak daayira Kennal Ahmadou ak daayira yi nga xam ni ñoo bootu ci njabootu Serigne Modou Kéemaan ñoo ngi leen di woo ci sant gi nga xam ni ci la ñuy sant Cheikh Abdoulahi Mbacké maamam di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal bis bi kañ la samedi nag le 8 février fan ci Wakaam Mamel nee da ci rendre hommage nag bàyyam bu baax ba ka ñuy jooy te noppee gunu mooy Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi nee mu ngi ci woo ab xalifaam di Serigne Cheikh Abdou Mbacké ak njaboot gi yëpp bis ba nag Serigne bi nag tuddee ko ku mag jàmbaar borom belal Cheikh Abdoul Ahad yokkum jumaa ji Cheikh Abdoul Ahad ñu jagleel bis bi kan Serigne Souhaïbou borom alquran borom Madiyaan Serigne bi ne woon na ñëpp bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn bàyyiwunu ñenn bisub Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi ci Wakaam samedi 8 février 2020 kon nag ñu jël kaddu gi jox ko Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou moom Serigne Souhaïbou mu woote nag ci sëtu Serigne Souhaïbou yi ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké yi. mbokk jullit mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu bu baax di jiite nuyu Serigne Mountakha Mbacké ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wér di teg Serigne Sidi Mbacké mu Serigne Abdoul Ahad ko ñaanal yàggal ko te wér ak Serigne Cheikh Amadou Mbacké Souhaïbou suñu waajur ginnaaw loolu jàllee ñu ngi jot ndigal ci suñu waajur yu toog lu Serigne Bara Mbacké mu jot ci ndigal ci magam ci léppam mu Cheikh Amadou Mbacké di wax bis bi nga xam ne mooy bis bu tedd bi nga xam ne Serigne Souhaïbou Mbacké mi xam ne moo koy woote le 8 février ji tuddee ko Serigne Souhaïbou Mbacké ak Serigne Abdoul Ahad ñu ngi ci woo ñëpp nga xam ne ku ne xam ne diggante Serigne Abdoulahi ak Serigne Souhaïbou diggante Serigne Abdoulahi ak Serigne Abdoul Ahad ndax Serigne Abdou nga xam ne Serigne Abdoulahi wàcc na liggéey Serigne Fallou Serigne Abdoul Ahad la yónni woon mu jëli ko ku ne xam ne la ci xaw lépp diggante ne Serigne Abdoul Ahad ak Souhaïbou ak Serigne Abdoulahi itam bi ñu dem bureau Ndarba ñoom ñaar ñu àndoon kon nag ñaari kër yi benn la te ku ne xam ne Serigne Modou Habib Serigne Abdoulahi Serigne Souhaïbou moo ko yar Serigne Modou Kéemaan Serigne Souhaïbou moo ko njabootam gépp Serigne Souhaïbou la leen dénkoon ñu ngi koy wax ci turu sët Serigne Souhaïbou bi enfant du Cheikh Amadou Madiyaan Serigne Souhaïbou bi ci turu Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak rakam ak mboolem turu Serigne Souhaïbou bi yëpp bàyyi ñu kenn góor ak jigéen ñu ngi ci woo ñëpp nga xam bis bi du suñu bis la da ci woo tam sët Serigne Abdoul Ahad yi tàmbalee Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mañu doomu Serigne Amsa ak njabootu Serigne Abdoul Ahad gépp góor ak jigéen bàyyi ñu kenn kon nag nga xam ne bis bi suñu bis la bopp la dañ fas yéene ànd ak ñoom ànd ak suñu abo ba ni nga ko bëggee jàng alxuraan ak saatu annabi ak xasida lu ñu ci mën ci jàkk yi ak daara yi nga xam daara suñu Souhaïbou la nga xam ne sëñ Modou mi fa la jógee ñu wax si ndën bu so mi nga xam ne moo jiit daara ji kaamil li ñu tàmbali ko jàng ko ba keroog bis bi agsi lépp lim ba ñu indi ko jox ko suñu abo ak mboolem daara yi suñu Abdoul Ahad yi nga xam ne moo nekk tubaab bi ak daara yëpp ñu jàng ko kon ne ñu ngi soñ ñëpp xam ne bis bi daal ñu ngi ci ñaan suñu borom defal ci ndimbalu suñu Tuubaa ak tawfeex ak ci jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi di ci jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog di yëkkati kàddu ci turu daara Xidmatul Xaddim ak mbooleem daara yi aju ci sëñ Modou Kéemaan Mbacké di leen woo ci bis bii nga xam ne dañ koy taxawal di ci sant sëñ Abdoulahi Mbacké borom dër bi daara Xidmatul Xaddim amuñu lu dul sëñ Modou Kéemaan bu ñu wootee di sant sëñ Abdoulahi Mbacké borom dër bi loolu liggéey la boo xamee ni nii ñun ñi aju ci sëñ Modou Kéemaan ñun la waroon kon bu kenn des bis bi mu ngi am le 8 février Mamel incha allah ñu waajal ko bu baax a baax. ñu ngi leen di woo ci bés bii nga xam ne moom la sëriñ Abo Mbacké mi taxawal
di sëtëb Cheikh Abdoulahi ci sëti sëriñ Abdou yëpp góor ñi ak jigéen ñi ci sëñ Abdou Lahad moom sëñ Moustapha Xasaayit mi jiite ko ñu ngi koy yëgal moom itam bés bi mu woo leen ci ànd ceeg sëriñ Abo ak mboolem sët yi ñu ngi woo kilifa yi nga xam ne ñoo ci jiitu muy sëriñ Cheikh Cissé mi nga xam ne moo jiite daayira bi ak sëriñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo jiite ndaw yi ak sëriñ Saliou Kanji mi nga xam ne moo jiite daayira bii doon njàng mu neex mii fii ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp bés bi seen bés la. mbokk yi ñu ngi siyaare ñëpp xanaa di wax si confédération yi nga xam ne bii ñëpp rek ñu ngi bokk si waa kër sëñ Chouaïbou ngir Cheikh Ahmed Mbacké Chouaïbou di ziar suñu sang bi fi toog di sëriñ Baara kon dafa mel ni moo ko fi toogal ñu ko koy xoolee bu wér dafa doon wax koo leen gis rek da ngeen ko jàppee ni sëriñ Touba. ñu dégg benn mbokku taalibe si magu taalibe yi nekkoon kër sëñ Chouaïbou mu ne maam de su nekkoon Touba mu am ku muy yebal fii si Dakar si Sow waaye feneen du ko wax ne soo leen demee kooku sama taalibe la dafay wax soo leen demee kooku si kër gi la bokk kon maam moo njaboote woon ñëpp kon ñu ngi woo julli ñëpp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah rek ñu ngi lay woo. ñu ngi woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci bisub sëriñ Abo bi mu sëriñ Modou Kéemaan mi sant sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi di ci woo mboolem taalibe sëriñ Abdoulahi borom dër bi yëpp rawatina mboolem seex sëriñ Touba yi aju ci kër sëriñ Abdoulahi borom dër bi ñu ngi leen ci woo ci bis bi lépp lu ci waay man ci jàng alxuraan ak xasida ñu ñëw ànd kook ñun bis bi ci liggéey sëriñ Abdoulahi di ñaan képp ku fa teew rek sëriñ Abdoulahi faj sa yaajo. kon mu mel ni 4e édition bii Serigne Abo di woote di sant Cheikh Abdoulahi borom dër bi cant gi ñëpp la ci boole di ci woo ñëpp di ci woo mboolem umma islam bi yëpp di ci woo waa Mamel ñu nekk ca koñ ba muy suñu mbokk Tijaan yaak Xaadir yaak Laayeen ñun ñëpp ñu ngi leen di woo mboolem taalibe Serigne Touba yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew yëpp le 8 février incha allah ca Mamel waaye di ci woo kilifay boppam yi nga xam ni ñooy borom bis ba di Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad waaye di ci woo Serigne Mahmadan moom Cheikh Abdoul Ahad waaye Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou di ci woo Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou Jaalibatul Maraqib waaye di ci woo nag kii Cheikh Mountakha dénk kàddoom muy wajuram di xaritam muy Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Abdoul Khadir mu yor kàddu gi yoonu murit yorin bu am solo waaye di ci woo bàjjani boppam yi nga xamee ni dañuy ay xaritam di ay kilifaam soxna Kiné moom Serigne Abdoul Ahad soxna Moomi moom Serigne Abdoulahi borom dër bi fàttewul soxna Bali Muntaxa di bàjjanu boppam waaye di ci woo soxna Maam Fati Sidi moom Serigne Abdoul Ahad di ci woo soxna Moomi Kebe moom Alaaji Juga Kebe moom itam mi ngi koy woo ci bis bi waaye di ci woo Serigne Cheikhouna Mbacké Ridis moom itam mi ngi koy woo ci bis bi di mbokkam waaye di dëkkandoom ca Mamel di ci woo monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf di sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène di ci woo grand Serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne di ci woo ndey ji réew Alaaji Sangoone Diagne di ci woo mbooleem ni ko magi taalibe yi waxee mbooleem koo xam ne rek ak faati Serigne Touba nga wala foo mën a bokk ak Serigne Touba. Serigne bi nee na mu ngi ci woo daayira xidmatul xaddiim bi nga xam ni Serigne Mbacké moo ko jiite di rakk ci Serigne Abo ak Serigne Abdoulaye Niang waaye nee na mu ngi ci woo bu baax soxna Adama Aydara moom Serigne Modou Kéemaan ne mu ngi ci woo bu baax Serigne Mbacké yu fay représentant xalif général des Mourides à Dakar nee mu ngi ci woo bu baax Cheikh Mansour Diouf bu Yoof nee na mu ngi ci woo Mouhamed Nabi Guèye ibnu Mouhamed Séni Guèye nee na mu ngi ci woo Cheikh Abdou Mbacké Ndaw maire de Mbacké mu ngi ci woo monsieur Galoba DG de ZIP SA nee na mu ngi ci woo Serigne Saliou Sey jàmbaar ji ki jeex tàkk ci Cheikh Modou Kéemaan ak daayira xidmatul xadim nee di ci woo taalibib Cheikh Modou Kéemaan bu mag bii di Cheikh Moustapha Diop nee mu ngi ci woo monsieur le maire bu Wakaam Samba Bathily Diallo ak kan Ajaratu Faj Ñang madame la maire di ci woo soxna Seyna bu Ndour taalibib Cheikh Modou Kéemaan bu mag bi nee mu ngi ci woo notable Wakaam yëpp ak jaraaf yi ak saltigi yi ak imam yi waaye di ci woo daayira yeeg kuréel yeeg ñëpp xam ngeen ni bis boobu bu nu xëyee daanu jàng alquranul karim waaye bu demee ngeen ni nag 3 heures amal nañ fa ngontul kan babul muridin maam Cheikh Ibrahima Fall biram ji bi càngaay ne bis boobu nag ñu darajaale ko kan Serigne Saliou Fall Suisse moom Cheikh Modou Moussa Fall ak kan Serigne Moutala Fall mu Serigne Cheikh Modou Mbenda ne di ci woo Baye Fall yi nekk Wakaam yëpp ci ngottal Cheikh Ibrahima ne
bu ñu demee nag ba 19h nag mooy mise en place bi 20h nag cérémonie officielle bi ñu teeru kan Serigne Modou Kéemaan ak ñan njabootu Serigne Souhaïbou ak ñan njabootu Cheikh Abdoul Ahad waaye nag xam ngeen ni daayira Kennal Ahmadou ci njiital soxna Ami moom soxna Assu moom Cheikh Modou Lamine Bara kon nag ñu jël kaddu gi jox ko kan ki teew ci jotaay bi te jëmmal jotaay bi di Serigne Modou Kéemaan muy Serigne Bara ibnu Serigne Souhaïbou ibnu Khadim Rasoul. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi nag ak ñaan jëmee ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murid bépp dafa ñaanal mu gën fa yàgg te gën a wér di ko ñaane di rakkam yëpp ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ak taalibe yëpp dañ fee teewee ñaari taxawaay nag mooy ci ndigalul Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou bi mi nga xam ne waajuram la Sëriñ Abo mi tuddee bis bi di Sëriñ Souhaïbou te waajuram Sëriñ Modou mook Sëriñ Cheikh benn lañ ndax ñoom ñëpp njabootu Sëriñ Souhaïbou lañ daanaka di ci jaaraat sax du ko jar ndax ku umpaliwut yoonu murid rek defe naa ne umpaliwoo diggante Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Abdoulaye Sëriñ Modou it jox ma kàddoom ne ma bu ma fi teewee mel na ne mi ngi fi Sëriñ Abo mi nga xam ne Sëriñ Modou yi dafa ma booleeg moom te li nga xam ne mi ngi koy amal fii ci sow it mi ngi xamal ñëpp ne moo ko ci jox ndigal ci ndigalam la koy def jox ndigal it taalibe yi nga xam ne ñoo ne fii te aju ci moom ñëpp ñu ànd kook moom defe naa ne li ngeen gisee jotaay bi ni mu bindoo di ngeen xam ne ñi fi war a teew ñëpp teew nañ ci kaw loolu it ma koy jotalit sama cantu bopp ak di gën a feddiliwaat kóllëre gi ak taalibe gi nga xam ne moo dox sama diggante ak ñoom cër bi nga xam ne jox na ko ci bis bi Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdoul Ahad moom jenn jëmm lañ ñoom tamit daanaka kooku ci tudde woon rek tudde nga ko kàcce des waaye loolu yëpp day wane ak xër ak bëgg goo leen bëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi